yow Abou Diallo salaamaaleykum mbokki patriote yi maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp xam nga li gën a yiis ci góor mooy góor gu yor jikkoy jigéen te yow Abou Diallo loolu moo la dal yow dangaa mën a fen te ji nga góor du sos Abou Diallo demal nga wuti liggéey te tëj sa làmmiñ wii yow Abou Diallo Ousmane Sonko du sa moroom man duma sa moroom bépp patriote bu nekk ci parti bi du sa moroom nga topp Ousmane Sonko mel ni Ousmane Sonko yow jikkoy juróom jigéen nga yor yow yàlla baax na ba doo jigéen yow boo doon jigéen yaay reew Adji Sarr ndax yow man mënuma comprendre yow ban façon nit nga yow Ousmane Sonko mi nga topp fattu ko mel ni yow Ousmane Sonko du sa moroom ba nga naan Bassirou Diomaye Faye lay xeex moo tax Bassirou Diomaye Faye dem na Touba mu tegg fa dem ci sëñ Cheikh Saliou ba mu jógee sëñ Cheikh Saliou laa na sëñ Habib la jëm yëfi saytaane yooyu ngay créer ci réew mi boobu ba léegi yaa ngi créer te yow wóor na ma si wóor yàlla tarixe seex bi nga bokk ku laajoon sa juróomi dërëm dugal